غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تيجاني مصباح الدجانات. غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تيجاني مصباح الدجانات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كفى في شكر أنعمه في الماضي والآتي. الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى الذي من اتبعه وجب عليه محبة الله التي غاية المنى، وعلى آله وأصحابه الذين ذكروا الله كثيرا وشكروا له في كل حال، وعلى جميع عباد الله الصالحين الذين لبوا نداء ربهم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ورضي عن شيخنا وحبيبنا أحمد بن محمد التيجاني أبي العباس ممد أولياء الله ومدخل الحضرة المحمدية وأسوة العارفين بالله الذين وجبت عليهم محبة رب العباد تبارك وتعالى، الذي قال وجبت محبتي على المتحابين فيها ومتجالسين فيها إلى آخر الحديث أو كما قال. وعن كافة خلفائه وعن خليفته الذي قال له مولانا شيخ عمر ياس مريده وابنه ذاك الخليفة أصلي من معارفه أما البرية أولو القصد الله عبد الإله الذي تاه الزمان به نال العناية بين الجيل الله. وقال فإن الآباء والأبناء جملتهم فازوا به وبه فقنا الجماعات. أبو العلماء والأولياء الصالحين المصلحين رضوان الله عليهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، إخوتي المسلمين، قال تعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. ولهذا ندعوكم إلى يوم الشكر الذي سنقيمها إن شاء الله في أول جمعة من شهر يناير القادم. gannaaw bu ñu musuloo ci seytaane mi dàq tàmbali tur yàlla mi xewal mi yëpp ci àddina jërëm jóge rek ci àllaaxira. mboolem xaaj cant yi yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, te wax alhamdulillahi rabbil alamin rek doy na. sant xewal yàlla yëpp ci li weesu ak lii ñëw yëpp. yàlla lu mu la defal ci xewal lu mu rëy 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 boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin yoo xam ne dangaa yëg xewal bi, yëg ne yàlla la ko defal, xam ne kenn mënu lu koo defal ko lu yàlla, fu mu mën ci jaar tamit yàllaa ko fa jaarale. nga yëg-yëg boobu nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla nee na sant nga ma sant bu mat. yàlla tamit jiwoon ñu ci lii ñu nekk te muy lislaam bi, muy tarixa bi, muy yëpp xéewal yàlla yi. ndax yàlla defal ni xéewal te yëgu loolu yëpp yàlla moo ñu ko may. te bu noonu suñu bopp rek duñ mën a gindeeku ci loolu ñu def. su fekkoon ne yàlla gindiwuñu def ñu julli, def ñu tarixa bi, jox ñu ay xéewal mu wëriñ ci kaw ak suuf ak bii wàll ak ndeyjoor bépp, waaye nag mu yëgloo ñu xéewal yooyu ne yàlla moo ñu ko defal ba ñu koy sant. loolu tamit ci xéewal bon ñu ngi sant yàlla ci xaal bu mënti doon. xéewalu ak muccam yàlla nekk ci soppeem bi nga xam ne moom la tànn, bi nga xam ne fu ko topp mbëggeel ak yàlla waral nga xam mbëggeel ak yàlla. te mbëggeel ak yàlla mooy dayoo mébét yëpp, lépp li ñuy wut rek mbëggeel ak yàlla mooy dayoo. looloo tax yàlla wax ne in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xeet yi, waxal jullit ñi, waxal nit ñëpp àddina bi ne leen su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla, yéen ñi xooti bëgg yàlla
su ngeen fekkee ne seen bëgg yàlla gi déggul si ne topp leen ma man yonent bi su boobaa yéen fi ngeen si bëgg yàlla mais yàlla moo leen di bëgg bon bëggee ak yàlla mooy dayo bi julli googu ak xéwal googu yàlla na nekk ci ay ñoñom ak saxaabam yi nga xam ne dañ doon fàttaliku yàlla di tudd yàlla lu bëree bëri ak di sant yàlla ci xaal bu manti ñu situation bu manti ñëw rek ñu sant yàlla bu neexee ñu sant yàlla bég bu naqaree ñu sant yàlla muñ ak ci mboolem jaam yàlla yu baax yi nga xam ne wuyu woon nañu woote seen borom bi mu leen waxoon ne fàttaliku leen ma fàttaliku leen sant leen ma bu leen ma weddi ñoom loolu lañ doon dund mooy wàllu yàlla yi dañ daan tudd yàlla moo tax ñu def seeni askaar yeeg seeni dog yeeg seen géew yi sikkar yi di fàttali di tudd yàlla lu bëri ndax yàlla ne foo ma tuddee rek ma fàttali ma itam ma tudd la soo ma wax beneen xadis sax boo xam ne def na soo ma tuddee yow kenn rek yaa nekk sa néeg yow kenn nga tudd ma fàttaliku ma man itam danaa la fàttaliku sama kenn bi soo ma fàttaliku ci mbooloo danaa la fàttaliku ci mbooloo mu gën sa mbooloo mi bon mu ne su ngeen sant leen ma bu leen ma weddi ñoom loolu lañ ko déggoon di ko jëfe di sant xéwal yàlla yi feeñ yeeg yu nëbbu yëpp ngërmaande yàlla nekk suñ sëriñ bi suñ soppe bi di Ahmad ibn Muhammad Tijaani di Abul Abbas ki nga xam ne mooy tëbb wàllu yàlla yëpp na mu ko waxee mooy duggukaayu xadra Muhammad yi bi soo buggee àgg ci yonent bi foog nga jaar ci Cheikh Tidiane boo jaarul ci Cheikh Tidiane doo mën a àgg ci yonent bi te loolu soo gëstoo taarixu ñoom yàlla ñëpp danga ko fekk muy lu dëgg te mooy royukaayu ñu xam yàlla ñi ñu xam yàlla ñi nga xam ne war na ci ñoom mbëggeel ak borom jaam yi yàlla koy nag wax na ne sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne dañoo bëggante ci man dañuy toogaale ci man dañuy seeti wante ci ngir man ba xadis ba jeex gërëmaane googu yàlla na nekk ci ay xalifaam yépp mboolem ku mos a nekk xalifa Cheikh Tidiane ba pes penc yàlla na ngërëmaane yàlla wàcc ci yow rawatina xalifaam bii nga xam ne suñu sëriñ suñu kilifa Cheikh Omar Niass di taalibeem di doomam moo ko waxoon lii daf ne saakal xalifatu asli kooku leen mooy xalifa bi nga xam ne mooy sama cosaan man maarifahu amal bariyata ki nga xam ne ay xam-xamam ay baaxam ay mayam matale na mbindeef yi ulul qasdi mooy borom jubluwaay bu sell bu màgg yàllaahu yow sama bopp nga ne ko kooku mooy kan yow ki ngay wax mu ne abdul ilahi lazi taxa zamanu bihi naadal inaayata bayna al jili allahu mu ne mooy abdullahi mi nga xam ne jamono demee na ko wala jamono siiwal na ko wala jamono wër na ak moom mooy ñëpp xam nañ ko jamono siiwal na ko ba ñëpp xam ko am nag jagleeg yàlla ci diggante maas yi maasam gi yow am na si jagle goo xam ne kenn gëmu ko kenn amu ko kooku ci barkeem moom laay tawassul yàlla yow sama borom ci xasida bi mu defoon bi asratil matmuni ci la doon wax kooku nga xam ne mooy Alaaji Abdoulaye Niass mu waxaat ci beneen xasida bi nga xam ne moom la wax yaa mu ne fa inna al abaa wal abnaa jumlatuhum faazu bihi wa bihi fuqna al jamaat mu ne naka bàyyi ak doom yi yëpp mboole seen texe nañ ci moom Alaaji Abdoulaye Niass ay baayam ci moom lañ texe ay doomam ci moom lañ texe wa bihi ci moom ci min fuqna lañ kowee ñun alu ñeseen al jamaat mbooloo yi bon lépp lu ñu am ci jagle rek yàlla ak Alaaji Abdoulaye Niass moom la te loolu ci million am yëpp mu ngi ko amee ci Cheikh Tidiane yëpp mu ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Abdoulaye Niass moom mooy abul ulama mooy bàyyi borom xam-xam yi ak wàll yu baax yi baax la yal na leen yàlla gërëm ñoom ñëpp mbooleem doomam yi rek koo ci xam rek dootoo xam ka sa des te koo sa dem fekk ku muy fees dell ca xam-xam fees dell ci mbaax fees dell ci ñu mbaax
gannaaw loolu ñu ngi leen di wax yéen mbokki julli yi yéen mbokk yi déglu yi waaye seetaan bi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi yàllaa ngi wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa rasuli isa daakum lima yuxyikum ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm muy ji leen yàlla ak yonent bi su leen wooyee ci lu leen di dundal moo tax ñu ngi leen di xoo ci lu leen di dundal yéen itam mooy bés boo xam ne bés bu ñuy dëgmal la te ñu doon ko wax bésu sant nga xam ne sunu kilifa Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar moo ko taxawaloon 2001 ñu koy def ba léegi ci bés boobu lañ leen di xoo lu tax ñu leen ciy xoo yàlla def ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ab jullit ak ngëmam du mat wala du wér loolu dafay buggal mbokkam ni li mu buggal boppam te li ñu buggal suñu bopp mooy bugg nañoo suñuy bàkkaar far jeex yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar bugg nañu suñuy jafe-jafe ak suñuy xat-xat dañ bëgg nañu jàmm suñu nekk bëgg nañu yokkute ci suñu bopp ak suñu njaboot ak suñu réew ak suñu àddina suñu saay ak suñu baati bëgg nañu ngërmaaneel yàlla bëgg nañu duggaat jàmm te loolu yëpp mën naa xam ci bés bii nga xam ne moom lañ leen di woote moo tax ñu si xoo képp kuy julli képp koo xam ne bii rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk si tarixa tijaan wa rawatina waa kër Alaaji Abdoulaye Ñas yëpp ak fu ci waay bànqaasoo waaye rawatina waa gox bii ñu dëkkee muy Jëleñ ñu ngi si xool ñëpp lan mooy tax bés bi nag sabab bu bés bi bañ siy woote wax naa leen ko mooy sant dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi moo tax te néew ñu koy def yàlla na wa qalilun min ibadiya shakur ñun néew ci sama jaam yi ñooy sant mu waxoon waa daawuda i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur yéen waa daawuda jëfe leen sant dañ koy jëfe te mooy xéewal yi la yàlla jox nga manifesté wu ko ci sa bopp ci sa yaram ci sa famille ci sa ñëpp yàlla ne wax na in shakartum la azidannakum su ngeen santee danaa leen dolli yonentu waxoon ne ashukru xayru ni'ami sant mooy tënk xéewal soo amee xéewal bañ mu rëcc dangay sant bon bés bi bésab sant la lu tax muy bésab sant ak lu tax muy tax borom yi nga xam ne mooy sunu sëriñ di Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar dafa amoon ay niseet yu niseet woon ci boppam li ñu wax mooy bëggoon na am jàngukaay boo xam ne dañ fay jàngale lislaam di fa yar jullit ñi di leen defar waaye xamoon ne niseet tamit tabax jaamukaay yàlla boo xam ne dangay nekk sadaqa jaariya ñaal ko nit ñi di fa jaamu yàlla di fa tudd yàlla boole jàng ak jaamu yàlla ndax kuy jaamu yàlla sa jàngoo sa saytaane mën na laa yàqal mu ñëwoon fii nag am fi pàkk def fi daara def fi école bu ndaw école bi màgg ba école bi dëgër ñu ñëw tabax fi jàkk yi tabax ko ñu siy julli ba mu yàgg mu ne nañ def jumaa ndax ba mu koy sant tamit jumaa la ci yéene moom ba mu demee ba gis ne nit ñi soxla nañ ko fi mu def jumaa ji mu matee ñu koy sant moom muy ko deexoon ci Cheikh Tidiane mu bëgg ci Cheikh Tidiane fu mu dégg sëriñ dana fa alalam ak yëpp dem fa ah mbëggeel ak Cheikh Tidiane googu yàlla defal ko bañ koy sant kenn si sëtti Cheikh Tidiane yi nekk li muy Sëriñ Aliou Haydara ñëw fekkee ci ko mu ñaan ko mu jiite ko te loolu néew na lu ko sëriñ fii def ci saal wala ci Sénégal mu jiite ko loolu nag xolom fees ah dañu woon tamit jàngal ay doomam ba nga xam ne lu mu leen defal dañ ko mën a saytu
ah mu jàngal ay doomam ba ñu dañ ak réer ba mën a taxawee li nga xam ne dana ko def yooyu yëpp ah baayam si bu amoon bés di ko buñ koy fàttali ko mu namoon ko si mu def ko muy bésab sant mu ne lii nag xéewal gii ma yàlla defal yëpp xéewal yi ma yàlla defal yëpp waaw ba ma juddoo ma ba ma may màgg mënoon na maa reyuma mënoon na maa juddoo si beneen famille boo xam ne du ma tax a jàng du ma xam lenn ndax am na ay moroom yu ko defoon waaye mu judduloo ko si kër Alaaji Abdoulaye Niass ba pare bëggloo ko Alaaji Abdoulaye Niass donnloo ko yàlla def Cheikh Oumar di baayam di kenn si doomi Alaaji Abdoulaye yi nga xam ne seen ak xam-xam ak seen ak wilaaya ak seen ak mbaax kenn réere ko mu ànd ak moom di ko liggéeyal ba mu gërëm mënoon naa faatu njëkk muy def loolu waaye yàlla may ko mu dund di dund ba lim ñu neseloon li ci ëpp mu am ko mu ne bés bii nag dama koy def bésu sant yàlla dama koy def bésu sant yàlla moo tax mu tuddewoon ko yow mu sukkari waaye nag mu ne sant yàlla tamit nag dafa am lu muy làmboo sant yàlla dina làmboo fàttaliku ñu baax ni mu ne si ki may njëkk a fàttaliku nag sama sëriñ mooy Cheikh Oumar moom laa njëkk a fàttaliku ko ci lim ma defal ci lim ma gis yàlla jaarale ci moom su ko defee fàttaliku boobu ma koy fàttaliku sant yàlla la ndax yàlla mënoon na ma jox beneen baay bu dul Cheikh Oumar waaye mu jox ma Cheikh Oumar muy koo xam ne waxuma la xam-xamam waxuma la mbaaxam waaye yitteem rek doyoon na mu ne loolu moo tax ma koy fàttaliku waaye may fàttaliku tamit mbokkam yëpp yi nga xam ne ñoo bokkoon Alaaji Abdoulaye Niass te fu nekk am naa ci moom relation am na lu def ci man ñii fexe nañ tëbb nañ ma bëgg rek Cheikh Tidiane ñii yëkkati nañ sama hitte ba nga xam ne lii góor yàlla yi bëgg rek laa bëgg waaye fàttaliku ci maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne nag ci lañ rawee ñëpp te Cheikh ma wax ko innal abaa wal abnaa jumlatuhum faasu bihi wa bihi foqnal jamaat ci Alaaji Abdoulaye bàyyi yeeg doom yi ñoom ñëpp ci lañ taxe te ñun ci min si lañu rawee ñëpp mu ne Alaaji Abdoulaye ñoom si foog ma fàttaliku fi ndax mooy ndey mbind gi mooy cosaan li ci hitteem ci xam-xamam ci mbaaxam ak may yàlla inaaye gi nga ko yàlla defal nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass li mu am du mun njàng ko ko may ndax demul fenn lépp ci kanam baayam la waaye raw ñi nga xam ne dem nañ fu nekk mu ne loolu foog ñu fàttaliku ko ndax bokk na ci sant yàlla di fàttaliku xéewal yàlla yi ak te boo fàttalikoo xéewal yàlla yi da nga fàttaliku aji xéewal ji te mooy yàlla fàttaliku si nit ñu baax ñëpp ci biir fàttaliku googu ci la ñuy def at mu jot depuis ñeenti at juróomi at suñu mag Mouhamad Dramé nee na gannaaw si bisu fàttaliku la nañuy fàttaliku ñi nga xam ne ñooy mbokki Cheikh Oumar yi ndax kenn ku baax rek kat doy waaye nag bu ñu gisee ku baax ba pare say mbokk yëpp baax ah loolu dafay tegtale ak gën a baax bon ñun nañu fàttaliku bés bu ñu at mu jot ci nañu fàttaliku kenn ci doomi Alaaji Abdoulaye Niass comme ni ma ko waxee woon defoon nañ ko fàttaliku ñi nga xam ne ñoom moo bokk na rek bàyyi ñoom lañ njëkkee ndax mbay si see moom la wala fu wax ñu fàttalikoon ci Ahmad Niass fàttaliku ci Chafion fàttaliku ci Aman Gadja Cheikh Tidiane ñu fàttaliku si ndax moom nekkuloon moom bokk moom ndey waaye ñoo bokk baay ba pare maam Alaaji jëloon ko jox ko ne ko yow laa koy daal yomal xiyaam moo tax ñu tegoon ko ci waaw ren nag ñu fas yéene ci ñooñu fàttaliku li nga xam ne mooy taawu maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy maam Khalifa te mooy Alaaji Mouhamad Niass ci relation yi nga xam ne amoon na ko Cheikh Oumar ndax maam Alaaji daf leen dénkoon na leen da ngeen ma topp jàppale Khalifa Cheikh Oumar dénkaane boobu sa la nekk génn ci bopp li mu faatu bi maam Alaaji faatu mu nekk te mbitte yéen daf daan gàmmu si kaw la ba mu demee ba dem Njawara foofu booba jamono ji dëggut war waay jafe mu toog Njawara ah voilà Khalifa joxoon ko fa ndigal muy gàmmu Njawara ba guerre bi ñëwee ba jamono jafe adduna bi fépp tar
ah mu ne ko damay ñibbisi mu ne ko ah Seexu Kawlax jafe na mu ne ko waaye bu xàll neexul dëkk neexul da ngay dellu fa nga dëkkoon muy hikma boo xam ne ñiy dem di wuti ci min war nañ koo ba xel soo demee wuti xàll neexul dëkk neexul ñibbil fa nga nekkoon nga jege say mbokk mu ne loolu moo tax mu ñëw ba mu ñëwee tamit nekk ak moom Xalifa di ko jàppale di ñuy dimbalante moo tax kër gi booba benn kër loolu dañoo buggante woon kenn amul woon benn xam nga yàlla Xalifa ak Cheikh Omar moom mosuñoo réeroo mosuñoo ñàkk a dégg ko ci looloo tax ren ñu tuddee ko waaw bon di ko ci fàttaliku ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass gi waaye tamit ñu ci fàttaliku taalibe yi nga xam ne ñoo njëkkoon ànd ak Cheikh Omar ànd ak moom te ba muy naqari ba muy métti depuis Njawara ak fu manti jaar ñu ànd ak moom bi mu fi jógee seeni doom nekk si ànd ak ñoom seen doom bi ñu fi jógee seen nekk di ñëw saa yi ñu soxotee ñu ñëw fekk ñooñu itam ñu koy fàttaliku moo tax ren ñu jël si mat xay sati Konte ak daa doomam Malick Konte di leen si fàttaliku mooy ñu nekk waa Jimmi ko fi Malick te nga xam ne tey ka fa nekk mooy Jimba Konte mooy mag ñi fi kër gi yëpp xam nañ ko ak ku ñuy wax Ceebo Jonn dëkkoon ci Sukkutu te Alaaji Jonn nga xam ne ci moom mooy ki nga xam ne moo féete kër gi ay doomam yëpp dañ fi ñëw ak soxnaam ak taalibeem boo xam ne kër ma di loolu la nekkoon ñu koy wax ma tuuti mu jeexoon takk Cheikh Oumar waaw saa yu Cheikh Oumar mosa tukki dana ko jaar mosu te génn ci moom ba muy faatu dafa woo bàyyi Cheikh Kebe fàtte suñu bàyyi xaw man Kebe damay fàtte tur yi waaye oustaz Cheikh Kebe bàyyam la woon mu ne ko su ma faatoo na nga dem sa Alaaji Abdoulaye doomu Cheikh Oumar nga wax ko ko mu ñëw taxawal ma su fekkee ne mënta ñëw nag yow nga taxawal ma bañ ko waaye sama bàyyi la muy jafe-jafe ak la jamono jafe-jafe fexe na ba ñëw te keroog taw bu rëy fi la kon xuus ñëw ba mu xagsee ba sama bàyyi nuyoo rek mu ne ko mu bokkat yow laa doon xaar ah sa taalibe ngo man xamatuma si li may wax kooku moom itam ci ñi ñuy fàttaliku ren lañ bokk ndax suñu bàyyi daf ñoo dénkoon ne day leen toppatoo kóllëre yi ak xorma yi kóllëre yi ak xorma yi kóllëre yi mooy taalibe yi xorma yi mooy mbokk yi bon loolu tax ñu di muy bésëb fàttaliku waaye muy bésëb siyaare tamit ndax siyaare dafa nekk ci ponk ci tariixa bi danañ boo amee sëriñ na nga koy siyaare yi bés bu set boo dëkkee moom boo ko mun àjjuma ji jot boo ko munut weer bu nekk boo ko munut nag at mu jot looloo taxoon taalibe di organiser ay siyaare siyaare sëriñ si organiser woon ko taalibe yi ñoo ko organiser fii maam Alaaji ba mu demee Faas ba ñibbi si ñëw jaar fii suñu maam Alaaji Maalik boole koy defar diggante moo tubaab yi ndax tubaab yi dañu jàppoon ne moom mujaahid la doon xeexal tubaab yi te tubaab yi képp ku xeexal ñoom dañ leen a bañ ba mbañ googu sax ba léegi mu ngi fi mu rôle baa ngi joué ci diggante tubaab yi ñi ñu xilif ak kër Alaaji Abdoulaye Niass dañuy maslaha rek waaye nañ leen waroon a jox gëdd bañ leen waroon a jox joxuñ leen loolu mbiram tubaab la ba mu ñëwee ba ñëw toog fii nag waroon a dellu sàmm delluwaat mu toog fi dégg xeb dañu jëli njaboot ga indi leen fi taalibe yëpp dégg ko nag ñi jógee Fuuta ñi jógee Saalum ñi jógee Jolof ñi jógee fu nekk ñëw siyaare si dalee fi bañ ko defee ñu gisee doon gisee ñi taalibe yi daal di saafante bëgg si lool ñu ñaan leen ñu ne lii nag at mu jotati lañ ko def waaw ñu di ko def ba mu Alaaji génn fi ñu continuer ko def ak maam Xalifa ba mu jóge fi taalibe yi àndoon ak sama am Cheikh tamit continuer di ko def ak moom ba mu jóge fi ñu koy def ba mu yàgg jamono jafe lool sëñ bi arrêté woon bi nga xamee ne nag jamono dem na ba yàlla indi ko fii ba mu defar fii ba fii nag mu ne nag naa delloo si waat siyaare boobu ndax ma may taalibe yi ci nit ñu mën a mottali ponk boobu nga xam ne ponk la si tariixa tijaani te mooy siyaare loolu moo tax muy bésab siyaarante te dégg ngoon xadis bi yónni fi waxoon na ne yàlla nee na sama mbuggee waral naa ko ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir man di siyaarante ngir man di toogante ngir man
moo tax ñu ne koo xam ne dangaa jóg dem si sa mbokk di ko seeti te dara taxul lu dul yàlla rek tiyaabu ja kenn xamul nu mu toll. danañ benn waaye doon na seeti mbokkam benn malaaka soppeeku nit ne ko foo jëm mu ne ko dëkk sàngam bee laa jëm mu ne ko fay mu ne sama mbokk diw laay seeti mu ne ko aloo fay wuti ndax am commerce la wala lu mu la amee wala loo fay jàng mu ne ko déedéet dama fay dem rek seeti ko ngir yàlla rek mu ne ko seetal ne yàlla mu ne bëgg na la waaw mu am malaaka muy wàkki muy bind loolu di bind tiyaaba ji ba déwén sa waa ji di ko defaat malaaka ma ne ko foo jëm wax ko mu ne ko yow sa tiyaaba daaw ji bari maa ngi koy bind jeexagul ngay demati bon tiyaaba ju nga xam ne nit ki da koy am seeti mbokkum jullitam te dara taxut lu dul yàlla kenn xamul nu mu toll te tiyaaba rek leen dugg àllaxira yonent bi waxati mel ne ron xaras bu jamono àllaxira bu tar lu mu tar métti te taxawaay bi dana am juróom-ñaari jotu bokk na ci ñaar ñu bëggante te yàlla rek tax te taalibeeg sëriñ loolu rek moom la war a nekk bëggante ngir yàlla taalibe bu mu bëgg sëriñ bi ngir sëriñ bi di ko defal intérêt addina wala ay intervention waaye sëriñ bi tamit am bëgg taalibe yi du tàggee ne pour dajale mbooloo moo xam ne da ciy fonte xaalis di ko def dañu ànd ngir yàlla rek ku nekk nag war ngaa dimbale sa morom waaye du nekk taalibe rek moo war a jox sëriñ waaye du ne sëriñ bi rek moo war a jox taalibe bu njëkkoon taalibe jox sëriñ léegi nag sëriñ si ñoo jox taalibe waaye loolu dañ ko war a teg mën na te nekk nag waaye bu mu doon jubluwaay ba na nekk yàlla rek bon siyaare mu ngi ci loolu ab comping la rek ci njëriñu siyaare moo tax am na ñuy wax ne as siyaare tu siyaare maanaam siyaare boo ko defee rek dollee ko danga ko dollee koo xam-xam baa nga dollee ko leer baa nga dollee ko ay tiyaab bésub taseer la talaata yi mooy dajee ngir yàlla rek njëriñ li si nekk yonentu wax na ci hadiis na ñaari jullit buñ dajee saafante bëgg ku nekk ree te defuñ ko lu ngir yàlla mu ne seen bakkaar yi day ruus ni xobi garab bu wow ngelawal càllweer ñëw xupp ko na muy jóoroo noonu la bakkaar yi jóoroo bon loolu rek jar na dem fu ñuy dajee te yàlla tax bésam ñaan la te ñaan mooy ngànnaayal jullit rawatina période bii àddina bi nekk mbas mi ñu nekk fi ñu naan coronavirus ak lu dul coronavirus li ko gën a garaaw loo xam ne sax mu ngi ci te waxuñu ko loolu yëpp nag ñaan rek moo ñu si mën a musal ndax borom rek moo ko si mën a génnee ndax mooy yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sàkk ñu di ñu doxal suñuy mbir moom li si asamaan ak suuf bind nit bind wéris bind leneen lu dul wéris moom rek si lañ mën a làqu moom xiw moo ñu mën a dundal mbay mi mënuñoo dundal ndax moom mooy bay kooku nag bon buñ buggee foog ñu koy ñaan te bés bi nga xam ne xol yi dañ seen sedd ñu dajee ngir yàlla bésam ñaan la te mbokkum jullit bu ñaalelee mbokkum jullit ci fàddu yàlla da koy nangu su ko defee kenn ku nekk si ñun ñaanal moromam te yàlla nee na qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aakum waxal ne yàlla du leen faale su dugul nag li ngeen koy jaamu wala li ngeen koy ñaan foofu baatu ñaan la wax waaye du'a mooy ibaada mooy ñaan daa wax na ne yonentu na ad-du'a uqul ibaada ñaan mooy yuq ak jaamu yàlla yuq mooy yuur bi nekk ci biir yaxu xel noonu mu sellee noonu mu laabe noonu la ñaan ak jaamu yàlla ndax ñaan boo koy def wàcc nga lépp xam nga ne kenn mënu laa jox kenn mënu laa xettal su dee da ngaa tiit su dee da ngay sàkku kenn mënu laa jox ku dul yàlla su boobaa dégaase nga lépp lu dul yàlla looloo tax ñaan nekk jaamu yàlla gi gën a sell yonentu waxaat ne addu'a silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaayal jullit te ñu ngi si période boo xam ne guerre lañ nekk ndax lii boo ko gisee guerre la ndax tubaab yi ñàkk a jekk dañoo programmé pour faagaagal Afrique pour wàññi Afrique ndax ñoom àddina rek lañ gis ak xalal gis na ne Afrique àlalan fii ak àddina du jeex ñu bëgg koo jël nañu jàpp jaay sottiwul ñëw nañu coupé ñu sottiwul ñu ne léegi nag nañ leen exterminer faagaagal leen nangu seen suuf loolu nag ñu ne léegi bu ñu ko defee xeex bu ñu ko defee jullit ak jullit ku dul jullit bu ñu jàkkaarloo xeex jullit bala yàlla ay dimbal ñu ne nañ leen rey bon xeexab secret mooy def ay jàngoro ak ay virus loolu ay documents yu bëri yoo xam ne seen ndaje yi def nañ ko ba saxal ko ne léegi li ñu leen di xeexee daal mooy tasaare ay jàngoro bon nag jàngoro yi nag bu ñu si mën a mucc lu dul nag ci xam-xam te xam-xam bi xañ nañu ko ndax du ñu jàngal lu am njëriñ li ñuy jàngale daanaka
soo ko seetee amul benn njëriñ ci nit ñi bon nag jullit ñi li ñu war a def di si dara rek mooy dellu ci yàlla bés yu mel nii ñu koy daje di ñaan moo tax gis nga ñoom bés yu mel nii sax dañuy créer ay problème mu bañ a am wante jullit bi ñaan mooy gànnaay buñ ko defee rek yàlla dinañu dimbale ci musiba yeeg balaa yeeg pexe noonu waaye bésab leexale la lekk ndax sëñ bi dañoo sant yàlla tamit ñëw rek ndi xiifaka maraka taxawaalu di tendeefaalu sant gi day manqué ndax doo mën a jaamu yàlla bu baax doo mën a sant yàlla doo mën a ñaan moo tax joxe lekk tamit tam bokk ci li nga xam ne dafa am solo ndax yonent bi ne na ndax tem bi ñu ren temu ren bi mooy mbëggeel lañ ci wax bëggee te yonent bi mbëggeel mooy baasu diine ndax diine baasam mooy gëm yàlla mooy baas bi ndax mooy fondement bi su ko defee lislaam mën a ñëw taxaw ci kawam ihsaan mën a ñëw taxaw ci mooy tasawuf ak bëgg yàlla jeex yàlla di def ngir yàlla mooy sell rek te gëm yàlla googu kenn du ko xam lu may danga am bëgg danga am mahabba te yonent waxoon na nag ne du ngeen gëm yàlla lu may da ngeen a bëggante ñu ne ko waaw nan la ñuy def bu bëggante mu ne dee leen tasaare jàmm mooy assalaam salaam si turu yàlla yi la salaam mooy jàmm waaye salaam si mooy nuyoo waaye nag njëkkal benn ak tasaare jàmm mooy nuyoo koo jub ne ko asalaamaaleykum mu ne la waaleykum salaam dana la hóolu danga ko hóolu ngeen mën a continuer def li nga xam ne mooy jàmm ji su ko defee jàmm bu amee rek hóoluwante am dimbalante am naataange am mu ne bon dee leen tasaare jàmm ñaari lekk ku xiif nga jox ko lekk mu lekk ba suur kooku tamit dalay tax mu bëgg la ndax bakkan nit ki dafa bëgg bakkanam ku xiif di bugg a dee nga jox ko lekk baa mu mar nga jox ko naan kooku du la fàtte dana la bëgg te lu xam ci lu baax dana la ko xéene moo tax dee leen joxe ñam moo tax muy nekk bésab ak leen di taxaw guddi di naafile fekk nit ñaa ngi nelaw waaw mooy xéefar yi wala ñu sàggan ñi bu nit ñi tëddee bay nelaw yow nga jóg jul ndax loolu day tax dalay korosé ci yàlla ba nga xam ne dootoo yëg ne kenn mën na laa jox wala mu lor la wala mu xañ la ku dul yàlla su ko relation boobu am ci diggante ci jaamu yàlla guddi bànneex bi ci am nit mënu koo xam kenn mënu koo am ku dul koo xam ne yàlla may na loolu te dafay maye wér xol maye wér yaram te xol bu wéree rek yaram wér looloo tax bés bi ci def ko muy bésab it am joxe lekk naan moo tax lu ci waay man ci teraanga ak di ko def looloo tax bésu siyaare rek bésu gàmmo yi te seen si bi góorgóorlu ci joxe lekk ak ñam bu dul bés yi tamit nag dafa war a continuer ndax ci lay maye mbëggeel la te mbëggeel mooy tax nga gëm yàlla te gëm yàlla mooy tax nga doon jaamu yàlla mooy tax nga mën a nekk li la fi yàlla indi bésab xoote la ci yàlla tamit ndax alquran dana man ahsana qawlan mimman daa ilallahi wa amila saalihan wa qaala innani minal muslimin kan moo gën a rafet wax koo xam ne dangay woote jëme ci yàlla woote jëme ci yàlla rek comportement te la bokk daje seet thème boo xam ne danga ko wax boo xam ne ndax nit ñi bëgg yàlla nit ñi bëgg yonent bi te buñ bëggee yonent bi topp ko buñ toppoo yàlla bëgg leen bés la boo xam ne bésab woote la warta nekk bésab rumbaay ak mbumbaay rek waaye war nañ ci wax loo xam ne nit ñi dana tax ñu xam ne lislaam mooy diine ju jub mooy yoonu jub danañ xam ne yàlla mooy suñu buur bi nga xam ne moom rek moom la ñoo topp ci ay ndigalam ñu bàyyi tereem dañu xam ne yonent bi mooy ki nga xam ne ku ko topp texe ku ko topp doo texe loolu bésab woote la ba tax na waxtaan yi ñu fay def ak yëpp dafa war a xaju dafay xaju ci foo nit ñi jëmee leen ci yàlla waaye du jëmee leen ci suñu bopp bésab dimbalante la tamit ci mbaax ak ragal yàlla moo tax dañ ciy xoo koñ bi yëpp lépp lu ci waay man rek muy matériel muy moral muy loo xam ne dañ ko def ba bés bu mucc ci ayib rawatina ci jamono bi nga xam ne dafa am corona mu laaj ay matuwaay yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram lay doon ci wàllu set ak yëpp ñu koy ñaan ñëpp dimbalante ci rawatina autorité yi nga xam ne am na loo xam ne ñoo koy ñun ñoriñu
wàllu setal beeg canal yi fees ndox yeeg ndox yu bon yeeg yi yëpp mënul ko ñoom di kon moo tax ñu sàkku ci ñoom ndox ay robinet yoo xam ne dañ koy samp ndax ndox mooy cosaanal set te mooy cosaanal laab mooy cosaanal togg bu amul ndox kenn du ko am moo tax ñu koy sàkku ci ñoom courant bi leer beeg yooyu mooy tax sécurité am dimbalante boobu bésab dimbalante la te dimbalante yàlla moo ñu ko sant moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa da ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla ñu ne mbaax mooy loo xam ne boo koy def bugg nga ko la ko fekk bugg nga ko ko nettali bugg nga ko la ko fay ragal yàlla nag bi ci mi gën a firi mooy di def li yàlla santaane di bàyyi lim tere loolu suñ si nekkee rek jàmm ñooy ndax ñun ñëpp dañuy nekk jàmm yàlla nekk ay mbokk lu sa waay xam rek loo xam rek sa morom mu ko nga xiine ko moom itam lu mu xam taa moo ko mu xiine la ko su ko defee xëccoo ñaayoo xiiroo piccoo ngëlloo bi du fi am bon bés bu loolu daal ci tënk ak yeneen yi nga xam ne ay njëriñ la yu nekk ci biir yoo xam ne mënee su ko dégg ndax ku may day gën a gudd loolu mooy sabu bés bi wax naa leen ko shaar bi mooy mahabba la ñuy wax mahabba ci lañuy waxtaane dégg nga niñ ko waxee ci hadiis bi ndax cofeel mooy baasu lépp bu cofeel amee ci diggante nit ñi rek xeex du am xuloo du am xëccoo du am xañante du am waaye nag fekkee ne ci cofeel amul ku nekk da ngay nekk xëcc sa bopp su boobaa dañuy soppeeku ay gar duñ soppanku nit dañuy bàyyi génn ci cadre nit dem ci cadre njaaxal loolu mooy sama bés bi loolu moo tax ñu tuddee ko ñu ko tuddee programme bi nag comme ni mu daan dem comme d'habitude rek mooy dañu jàng alxuraan daara yëpp ñu ngi leen di sàkku ñu jàng alxuraan jàng ko yéene ko yonent bi yéene ko Cheikh Tidiane yéene ko Maam El Hadj Abdoulaye yéene ko ay njabootam yëpp yéene ko jullit ñëpp daara yu nekk ko dañ ko daan defee muy suñ daara yi muy jamaatu alxuraan ak njaboot yi yëpp ku ci man na nga jàng ay kaamil bind ko bu ko defee bu ñu dajee xam kaamil yi ñu def ko àddiyee yonent bi su ko defee bu yor bi ñu am na dog yu ñuy joxe dog yi tamit nit ñi mën nañ koo commencé mooy di istixfaar ak julli ci yonent bi nga si gën a bëri li si des moom bu yooyu toxee rek ndax astaxfirullah mooy sangu jaamukaay yàlla yëpp salaatu ala nabi naka noonu waaw yonent ne na koo xam ne dangaa taxoo ba astaxfirullah say jafe-jafe yàlla dina ko dindi say xat-xat yàlla dina la defal jënduwaay dina la wërsëgal foo ko foogewoo alxuraan ne maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla du leen mbugal fekk yaa ngi ci ñoom yàlla du leen mbugal timin fekk ñu ngay wax astaghfirullah ñu ngay jéggalu nekk ak yonent ñun nag mooy di julli ci moom ndax boo ne assalaamu alayka rek mel na ni yaa ngi nekk ak yonent bi moo tax julli ci yonent bi mooy nekk yonent ci ñun bon bu ñu bëree li ñu julli ci yonent bi ah du bëri astaghfirullah jafe-jafe yu bëri na moo tax ñu sàkk ñu def ko lu bëree bëri ndax yàlla dina ñu jafe-jafe ak gàllankoor yonent ne nag salaatul faatihi salaatu ala nabi bu waay julli rek yàlla daf koy nangu moo xam nga laab moo xam nga ñàkk a laab xaala boo ko jàngee su ko defee soo jàngee salaatu faatihi ñaan wala salaatu ala nabi nga ñaan tëjee ko salaataat yonent ne yàlla ne na rus naa nangu salaatu ala nabi bi bàyyi li si diggante bi moo tax ñuy tàmbalee ñaan salaatu ala nabi di ko tëjee salaatu ala nabi salaatu ala nabi bi ngeen nag fi ñun mooy as-salaatul faatiha ñu bëri si duñ si jàng su def ko yëpp muy hadiya Cheikh Tidiane dëkk hadiya yonent bi su ko defee ñu xéene ci yàlla dindi musiba yeeg balaa yeeg mbas yi naata nga indi ko ci réew mi suñ ci subaat ak jotee danañ def bayaan waaw doomi sëti Cheikh Tidiane yi tamit danañ fiy teew su boobaa ñu def bayaan laajal leen seen hadiya comme niñ ko daan def julli jumaa bi ñuy julli ko sëriñ bu ñëwee bu nangoo jiite mooy jiite bu jiite moo ñu jiite def discours boo xam ne dañ koy wax jëmale ko ci programme te temu bés bi te mooy mahabba ak li ñu war a dimbalante ñun jullit ñi fii ñu toll su rawatina fii jamono bi toll nga xam ne ñi ëpp ci jullit ñi fi mu ne nii ñoom ñooy saagaante ñooy xasante te dañoo te loolu du le moo leen waroon suñ julee jumaa pare delluwaat ci kër yi féewal yeeg ta am yi ñu nekk ci ba tàkkusaan buñ ñëwee julli tàkkusaan
buñ toogee ba xam ne waxtu waa ngi jeexati ñu dem wasifa bu wasifa bu jeexee ñu jokk si xadaratu jumaa bi bu jeexee ñu julli timis dem ci tànt bi daje faak shérif bi ak ñi nga xam ne mooy ñi ñu invité autorités yi diine yi ñi nga xam ne njiitu diine yeeg njiitu addina yi bu ñëwee ñu toog fa waxtaan fa ñu waxante ñaaxante wax li jëm ci tam bi seet ni ñuy def ba mbëggeel gi nga xam ne mooy tam bi mu mën a tasaaroo ci mbindeef yi su ko defee même discours bi ñuy defar yooyu yëpp ci loolu lañ koy xajal su ko defee ñaanlante buñ fa jógee tamit delluwaat ci kër yi reer bernde yi ñuy def ko bu ko defee foofu mooy bëccëg bi koo xam ne dangaa bugg a xeweeku nga xeweeku ñi nga xam ne ñu fanaan wala dañoo gont ñëw fanaan si buñ demee ba min ñu jot ñu lal dellu sa tànt ba gone yi jiitu waxtaan yi defee tam bi waxtaanee ko su ko defee ñu fekk ñëpp fekk leen fa ñu waxtaan ba bu ko defee waxtaan ci yonent bi waxtaan ci Cheikh Tidiane waxtaan ci diine bi su ko defee ba fajar ñu ñaan ba déwénati lii mooy li nga xam ne moom lañ ko seenoo def ci tënk moo tax ñu ngi ciy xoo ñëpp kuy julli rek ku dul julli sax xoo nañ la ci ndax ñun liñ bëgg mooy ñëpp jëriñu waaye rawatina jullit ñi nag ak jullit ñi tamit rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee Kaolack gën a jege ak li ko wër waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee Jaleñ suñ mbokki Jaleñ yëpp ñu ngi leen ci wax ne leen bés bi moom woowuñu leen seen bés la nañu ubbi ñu ngi leen ñaan ñu ubbi seen kër yi ngir gan yi lépp lu ñu mën a def ñu def ko ndax bés bi xantu su ko defee luñ ci am ñu bokk ko lii mooy ñi nga xam ne moom lañ doon jotale di ñaan yàlla may ñu yàgg saak jàmm benn gàllankoor bañ ci am yàlla jàppandal lépp jàppandal ko ci ñëpp fépp ku ci yëngatu rek yàlla defal leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Tidiane ci barke Alaaji Abdoulaye Niass ci barke Cheikh Omar ci barke Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar wa ma salika ala ilahi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تيجاني مصباح الدجانات